ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن لو di sëñ Basiru wax rek ci lañuy àddu mel ni bennoo moom doonul loo xam ne daf ñuy neex rek ni benn ndigal loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal te ñun ñëpp xam ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu mooy yéen ñëpp jullit ñi ñëpp amul kenn ku des na ngeen maase woo ngoy jàpp bu dëgër ci buumu suñu borom li mu ci teg mooy bu leen tàkkalikoo kon bu fekkee defoo leen lool rek bu tàkkalikoo amee rek ay gàllankoor fa mu am kon bu ñu bëggee taw fi xam ndimbal am xewal am dox jëm ci kanam am faw dañuy bendoo te bañ a tàkkalikoo boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ay yoon jàngale nañ ba ci saxaaba yi sax benn dog boo xam ne joxoon na leen pour ñu xewlu fay lamp yi kenn ku nekk boo ko jëlee pus ko sa morom ba mu ñëwaat nekk ci digg ndab bi kenn balfewu ko muy firnde ne ak bendoo maanaam muy delluwaat ci yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu wax doo leen doon mukk ab jullit fekk li ngeen bëggal seen bopp bëggal leen ko seen borom jullit doo leen doon mukk ab jullit boo xam ne dañ koy nangu fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokkum jullit kon loolu mën naa bàyyi xel saxaabati kiraam ñoom ñëpp dañoo àndoon muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kufaar ruhamaau baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana siimaahum fi wujuuhihim min asari sujuudi zaalika masalun fi tawraat wa masalun fi injiil muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndoon bi ñoom dañoo nekkoon benn rek di sàkku ngërëm suñu borom rek waaw musuñoo tàkkalikoo kenn ku nekk la nga bëggoon moom nga bëggal sa morom wala boog lu ko faaw sax Seydina Aliou de moom bëggoon na Seydina Abubakar raw wala Seydina Abubakar de bëggoon na Seydina Omar raw Seydina Omar de bëggoon na Seydina Ousmane raw doxin boobu nag Sëriñ Tuubaa da koo gën a yeesal ndax dafa ne yéen nit ñi wala yéen sama taalibe yi saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine loolu mooy lépp loo xam ne saxaaba yi daan nañ ko jëfalante seen diggante ñun duñ koo war a def wala duñ sa war a nam leen benn noonu ci Sëriñ Tuubaa nag bayit ba nga xam ne ñun ñëpp dañ koy dégg mooy yaa rabbi ij'al muridina ma'an fi hisnatin hasina wa shamlaj maha loolu Sëriñ Tuubaa da koo ñaan ba mu nangu li ci des di suñu wàll mooy ñu fexe jëmmal gi nag waa fédération bi li ñu def nii ci la bokk li Cheikh Basir wax sànq rek ci wàllum kuréel loolu firnde na ak jëmmal la ndax bu ma juumut wala li ma jotee fekke boobu kuréel gu toll nii ci fédération bi day mel ni mustam te fi ñu ko defee tamit day mel ni bërëb boo xam ni maanaam bu taw fexeel fu waay toll di nga gis ni mbooloo mi toog nii mu doon loo xam ne képp koo xam ne am nga ndimbal di nga gis ni di nga yëg ne lii lu rafet la képp koo xam ne am nga ndimbal donte bokkoo ci mbooloo mi sax wala ngay toll fee di xool di nga ne mbooloo mi moom waaw ñu ngi ci kontaan su fekkee xamoo ni mbooloo mi benn fédération la da nga naan daayira bi kat ni ñu toll moom kéemaan su yàlla dogalee nga xam ne lii ak fédération war nga bokkoon ci tamit di nga xam ni am na ay tànk jéego ci wàllum bennoo ci wàllum dëppoo ci wàllum doxalin ci wàllum pasteef ci wàllum boor bu nekk rek kon loolu yal na jëm kanam ndax sëriñ bi ñun ñëpp dégg nañ ni bu wax ni daf ñoo boole jëmmam daf ñoo boole loo xam ne mënuñu koo séddoo kon ñun bennoo moom mooy géej gi am na ndox buñ ko defee daf ñoo war buñ ko defut bàyyi ni li ñu war te buñ ko defee ñu ngi nekk ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi nekk ci mboolem ñi ko fi toogaloon mais ñu ngi nekk ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax dañuy wax ne ndigal bul jàpp ne amoon naa wala jëfoon naa ndigalu sëriñ Mouhamadou Moustapha kon ndigalu Cheikh Mouhamadou Fadel jaruma koy jëfe bu wax ne jëfoon naa ndigalu Cheikh Mouhamadou Fadel kon ndigalu Cheikh Abdou Ahad jaruma koy jëfe bu wax ni ñu dem ba ci Cheikh Mouhamadou Mokhtar seen Sidi Mokhtar yal na ko suñu borom doole ay leer ak i ngërëm ñun ñëpp suñu borom baas taas ñu ci seen barke bu wax ne fekkoon naa jamonoom rek am naa ngërëmam kon ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha naa ko waxee déedéet ndigal moom jàppal ne bi mujj rek mooy digal te benn ngërëm doyut ay ngërëm moo ëpp solo benn ngërëm doyut ay ngërëm moo ëpp solo
kon saa su nekk rek am murit moom fa muy rootee bu jeex fa muy sotti du fees kon murit moom yitte moom day mbiram murit yitte moom day mbiram kon ñun ñëpp nañu maasoo ne xam ni du rek ñoo neex rek ñu booloo déedéet ndigalu suñu borom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu waat jaarat si Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu yaakaar àdduna àllaaxira léppam jëm ci loolu bañ ne moom sëriñ bi sax boo xoolee xasida yi ni ñu ciy ñaane maanaam mboolem yiw yëpp da koo dajale kon da ngay gis ne yiw googu rek ak boolem bi maanaam sëñ bi mboolem luy yiw da koo dajale mboolem luy yiw da koo dajale waaw buy ñaan tamit day ñaanal mboolem jullit ñi kon moom ak tàkkalikoo moom musu koo doxe li nga xam ne moom la jëfee woote si moom da see jiitu bëgg ku ko si nekkal mooy lan ak bennoo te bennoo gi lu war a mën a nekk la lu yomb la ndax ginnaaw ñu ñoo bokk Sëñ Tuubaa te mënuñu koo séddoo kon bennoo lu yomb la ndax mbokk taalibe bi dañuy wax ni ñoo bokk li ñuy def Sëñ Seex da koy wax ñoo bokk li ñuy def mooy dañuy jàng xasida dañuy durus mbooloo fu ñu dajee Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane kon ñun ñoo bokk li ñuy def ginnaaw ñoo bokk li ñuy def koñ koy defal doon benn ñun moom booloo moom lu yomb la suñu rawatina nag nguur gi nga xam ne xëy na loolu amagu fi te ñuy dox ba mu tegee suñu loxo bu yeboo ñu xam ne am nañ tawféex ndax sëriñ mag bi daa wax ni suñu borom da koo defal tawféex ci liggéey bu mu daan liggéey Yonent sallallahu alayhi wasallam suñu borom da koo dëppale tawféexam kon ñoo ngi ñaan tawféexam boo nga xam ne suñu borom da koo defaroon sëriñ bi dafa ñu tawféex ci liggéey bii ba nga xam ni seetaan du ci am yoon li Cheikh Bassirou wax rek maanaam jikko yeeg melokaan yeeg gisin yëpp ni ñu ko waxee noonu képp la ñu ku nekk ñu si boobu na nga ko bàyyi sa kër soo ñëwee si mbooloo mi jëmmi Sëñ Tuubaa rek nga koy xool di ko diir boo ko diiree ak diir bu tawut amaana di nga ko jot waaw ndax murid ji moom du dalaa neex rek nga bokk si wante sa morom mi si bokk tamit yow boole yoo ko si kon boole Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa ne lépp loo xam ne da koo boole moom yow nga bëgg koo soobandal ba nga bëgg ko si génne yow yaa Sëñ Tuubaa la lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa nee na si la bokk yow li sawar ga mooy loolu nga nangu ko te fonk ko te xam ne Sëñ Tuubaa moom noonu la ko bëggee waaw kon te doole ji murid ji am lépp te lislaam sax booy seet yéene moo doon mboolem fu nit nekk di yëngu si lislaam ngeen am benn kilifa loolu mooy yittewoon lislaam ñu dem ba jamono nag xëy na loolu munta nekk Sëñ Tuubaa nag suñu borom dafa ko tawfeex moom mu am ko moom yoonu murid ngay gis ne benn kilifa la am mi Cheikh Mouhamadou Mountakha su toogee si jotaay dañuy xam ne kee mooy kilifa loolu mooy lislaam loolu la bëgg bu ko defee si fédération bi tamit ñu xam ne képp koo xam ne neen benn mbokk taalibe bi wala ñi jiite liggéey bi xool nañ la ba xool ne la saa yi defal sàngam boo ko mënoon sa jéemal soo fi jógee nga gës ngir mbir moom gën a ñoŋ jëm si kanam maanaam amatul ay xëccoo ay xaarante gi temps dafa gàtt dafa seer buñ fi nekkee naan kii di wax jëmale fii kii di wax jëmale fii maanaam temps bi day dem dañuy yàgg si mbir mi te duñ dox buñ dajee nii buñ gisee ne kii mën naa nang mboolem nit dëppoo ne kii na def nangam kooku na ko def su ko mënoon na jéem su jéemee sëriñ bi dina ko si fekk su fa jógee nag yitteem war na ko amee ngir mu gën a gëstu loolu ndax loolu mooy posté bi kon loolu lépp ñu gën see góorgóorlu te li gaa yi wax rek moo si nekk ñi fi nekk ay borom xam-xam lañ ñu am ak bëgg lañ ñu am ak dogu lañ si liggéey Sëñ Tuubaa bi kon ñoom rek bu ñu doxee xam-xam boobu posté boobu ñu yokk ko rek liggéey bi mën naa foofa njot te noonu lay demee incha allah rabbi ndax ñaari jullit seen pas-pas sell ñu daje bëgg a jëfal Sëñ Tuubaa bëgg a jëfal lislaam te lépp génnul Sëñ Tuubaa loolu faw suñu borom tekk si lañ si kon ñu gën see góorgóor bu baax a baax ni ko mbokk taalibe bi waxee kenn ku nekk rek na nga ko bàyyi xel ndax ñoom ñëpp dañoo wax ni wala ñenn si ñoom wax nañ ni dañoo bëgg maanaam lu gën ci liggéey bi maanaam mboolem daayira yi la fa gën yooyu ñu dajale ko indi ko si fédération bi bu ko defee la gën sa la gën la ñuy am ñun waaw loolu mooy yéene ko te loolu lu mën a nekk la boor yëpp na gën ñàngum kuréel gi nii day gën a fawxa dafa war a gën a fawxa njàngum xaside yi noonu xam-xam bi noonu soññe yi noonu lu si nekk la sa gën la ñuy indi teg bu ko defee
ñu xam ne dañoo tànn mboolem la gën la sa gën ñu tànn ko daa koy doxee te loolu lu mën a nekk ndax ñun ku si nekk da nga am liggéey ci liggéey waaw kon yal nañ suñu borom doole dimbali te loolu ñu see taxawul li ñuy def nii mënuñu ko sax wante comme rek bokk taalibe yi ñooñu ko digal lañ koy def te beneen bi mooy ñu nongulante loolu day dugg ci nongulante ak nosu lislaam yëpp loolu la nongulante ak nosu bu si waay nekk nangul ko te yombal ko liggéey mooy lan la sa war yow def ko bu ko defee moom lañ ko dénk day yomb jëm kanam nongulante bi mooy lu waay gën a mën war gën koo jekk ñu bàyyi ko loolu lépp day duggaat rek ci kenn la ñuy diir ñu Sëñ Tuubaa koro daa am ku wax lu am solo dene moom bu amoon ñaari xeer di jam fédération bi day jam bàyyi daayam loolu nag moom da koo wax mais ñu ñëpp la yóbbaale ndax suñu borom bu waxee yonente bi ne ko day diisoo du yem si yonente bi kese yonente bi bu ko suñu borom ne ko day diisoo du yem si moom mboolem ku jiite mbooloo moo xam sa kër la moo xam entreprise la moo xam daayira bi da ngaa war a diisoo kon moom li mu wax moom ak soññe la dafa ne ñaari xeer bu ko amoon di diir benn bu war a jam benn bu war a lajj moom na daayiram lajj te fédération bi jam loolu ba ma ko déggee moom damaa xam ne bii moom da koo wax mais daf ñu yóbbaale ñun ñëpp te loolu mooy jubluwaay bi mooy yéene kenn ku nekk rek sa pas-pas ak si yéene nga sellal ko rek ba nga xam ne doo am benn gisin boo xam ne du gisin bu rafet ndax ab gisin day rafet sëriñ moom mboolem jiw yi doo koo dajale benn sëriñ bi laa gis man si li ma xam sama xam-xam bu gàtt moom mooy gis mu bind téeram tudd si beneen borom xam te di ko ñaanal yërmaane suñu borom ak tawfeex suñu borom loolu du soxor ndax téere moom da ngay gis borom xam-xam bi dañuy bind téere ba mu jeex buñ si nangoo tudd kenn suñu tubaab moom da lay tudd ba nga xam ne yow tudd yow mu ñaanal ngërëm suñu borom continué way kon ñun ay yéenante yu baax ak ay defantu lu baax ak jëflante lu baax loolu dafa ñoo war wala farata la suñu xasida yi ñuy jàng nii suñu tubaab ba muy bind xasida fusti lu mu wax si biir laa nufarriqu bayna ahadin rasul tey fir na ni suñu borom dafa ne yonent yi bu si tàggale teg kenn bu si jël kenn bàyyi kenn ñëpp rek yonent yi la mu daal koy jël daal di jël soxna Mariama ñi nga xam ne waajur la si seet naa Isa muy wax lu jëm si moom billaahi zi kun fayakun suñu tuwaa di ko layal ngir lañ ko do jiineen maanaam lii kun fayakun billaahi zi kun fayakun waaw kon yooyu yëpp boo koy jàng nag yow yéene nit ku baax lor sa bopp ngir jariñ sa borom sax maanaam loolu dafa war a mën a nekk bu la àdduna si yëpp tàkkalikoon ni sëñ Moustapha mu sëñ Saali waxoon yow da ngay fexe ba dajale sa mbokk bu ko àdduna bi yëpp tasaaroon yow fexe ba dajale ko rek lor sa bopp ngir jariñ sa mbokk te dañuy wax ne loolu mbokk deret rek la moom mbokk deret la ñu wax rawatina ñu ne mbokk deret mbokk taalibe moo gën a xay ñun lépp loolu lañu wax te loolu mooy li am kon ñun yéenentu lu baax jëflantu baax jàppanteeg fañ sa bopp ngir sa morom loolu moom dafa day mel ni géej gi rek géej gi am na ndox moom kon ñoo ngi ñaan fekk yàlla ngi yàlla du doon yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam du doon ki nga xam ne suñu borom moom la yowal te loolu du fi jóge waaw suñu tubaab genre yi ñaan yoon a ñaan de maa daama busura bay dund bi maa daama la rabbi wa daama Mustafa waaw fu mu ko aj fekk yàlla ngi yàlla moom kon loolu du fi jóge yonent bi sallallahu alayhi wasallam du doon ki nga xam ne moom la suñu borom yebal suñu tubaab moom du doon xabdullahi wa xadim rasulillahi liggéey bi yàlla jëm kanam barke maam Cheikh Ibrahima bun ko baaqil xadim jaalani asna xadim